te nag jëkke jullik farata mu ne jullik farata boo toppee ni al imaamul Xawfi yi waxe am na fukki farata ak juróom ba ci jëkk mooy yéene mooy nga dog rekk ci jullik farata googee yéene moom daa yomb ba nga xam ne ku ànd ak sagoom buñ ko ne woon bul ko def bu ko mën a ñàkk a def lépp loo dogu rek ci def ko yéene nga ko bu ñu nee dañuy sarti yéene ji mu lëkkaloog allahu akbar ji yëkk joojee mooy rek ñu sësaloo boo bañee jax-jaxi man nga wax ci sam xel ne yéene ma joox farata ji daldi wax allahu akbar mu sës ci fa saasa yéene ja day farata muy benn allahu akbar bi ngay njëkk a wax ci julli gi di farata muy ñaar ba ngay wax allahu akbar jooju fekk nga taxawit day farata muy ñett nga xam ne soo mënee taxaw ba noppi toog wax allahu akbar door a jóg jàll bu baax